jële li la gën a mën a may doole pour nga jóge ko fi mooy opposition àndandoo pour ñu jóge ko fi loolu moo la ko gën a mën a may waaye bi nga xamee ne def nañu une étude minutieuse et profonde du présent document dañu juge nécessaire émettre quelques réserves avant ñuy signer ndax lan dañu am ay interrogation yoo xam ni waxtaan nañ seen groupe des facilitateurs mais amaguñ ci réponse te bu ñu sañoon am ci réponse ba nga xam ne li ñu jëm leer nañu ne du mujj ci fantasir wu ñu engagé wu parce que ay gor pire lañu bëgguñu engagé wu ba pare ëllëg ñu naan ñu nga néeri dem ñoo engagé woon tey ñu nga ca leneen loolu ñun duñ ko def li tax ñu wax loolu mooy dañuy wax ne dañuy jàpp ñun ne toute unité pose deux grandes questions autour de qui et pourquoi. La question autour de pourquoi répondre nañ ko ñun ñëpp d'accord nañ ne dañu war a éjecter équipe municipale bi fi nekk kon ñun ñëpp dëppoo nañ ci mais autour de qui reste une question esquivée wax nañ ko waxati ko ba tey mais ñëpp dañ koy daw te ñun dafa am luñ ci ragal nag mooy waxtaane wuñ ko fii ñu dem ba ëllëg ñu waxtaane ko ñu génn ne diw la am ñu taxaw rasu ne duma ci ànd loolu ñun bu ñu sañoon dañu koy waxtaane léegi parce que bu ñu xoolee niveau national commune yu mag ñëpp discuté nañ ba xam nañu seen i candidat par stratégie la ñu koy nëbb bàyyi ba jamonoom jot ñu doog ko génn fii nag yaakaar naa ne dafa jot parti politique yi toog ak facilitateurs yi ñu teg ay règles seet naka la ñuy choisir candidat bi ba ñu xam kan la li ñu dayool ci Macky Sall ak Ablaye Wade la ñuy bañ mu dal ci fii mooy ne ñëpp dañ ne Ablaye na fi jóge waaye bañ fi indee ku nekk mën nga wax ne ki fi teew tey moo yées Ablaye Macky Sall mi bàyyi woon fi Ablaye Wade je pense que man sama analyse politique moom moo tax buñ fiy jëlee tamit mosala Momar Ciss mi war nañu xool itam fi ñu fiy teg dontele wóolu nañu ñi nga xam ne ñoom dañu seqal liggéey kon la question autour de qui dañu yaakaar ne réponse am ça s'impose beneen problématique bi mooy dañu war a dem élection sànq ñu ngi koy wax sax am nañu naan parti nañu teer parti yi mais mënuñu dem jóge fi moment sans parti loolu da nga xam ne c'est une réaction émotionnelle mais techniquement parlant c'est impossible il faut que ñu wax parti politique yi parce que parti politique yi ñoo mën a dem élection jóge fi li fi ne parce que li fi ne parti ko fi indi donc ñun ñu ne c'est nécessaire ñu toog sur table waxtaan ba dëppoo wax ni ban parti la ñuy dem ci bannière am puisque coalition ànd wër wàllu Kër Moussa juridiquement parlant c'est inexistant amul récépissé donc ki koy boot war nañ ko waxtaane loolu bokk ci li tax ñu ni nañ ko waxtaane ba pare beneen bi mooy dañu am ñoom groupe des facilitateurs programme boo xam ni moom la ñu proposé ne nañ ko doxale ñun dañu jàpp ne programme boobu nekkul en phase ak calendrier électoral bi bu ñu toppeloo def tournée des 36 villages ba pare doo nga génn suñu candidat dañuy taxaw génn suñu candidat mu nekk ci mbedd mi di taxawaal parce que du nekk ci liste mënul dem ndax calendrier électoral dafa am ay exigences yoo xam ne dépendre ci ñun ñëpp fu mu dépendre mooy ci réew mi di leen wax ne préfet woote na première réunion ubbi nañu kiiwu élection yi def nañu première réunion électorale keroog ñaari parti ñoo fa teew ci commune muy Pastef ak PUR te préfet bi daf ñu mettre en garde ne élection municipale yi ñu jëm moom du ci jàppale benn parti bu raté rendez-vous jeex na kon ñun fi ñu jëm war nañu xam kan mooy bootee fi muy teel a dem foofu lu mu fa war a def à temps la parce que ñun dem nañu élection demati mais dafa am ay délai exigence délai bu ci nekk boo war a respecté boo ko respecté wul yow tu es out donc ñun dañu jàpp ni question boobu c'est une question assez importante muy ñu nekk en phase ak calendrier électoral quatrième élément bi nga xamante ni ne moom lañ si doon émettre tamit mooy pour plus de transparence la question du financement de la campagne électorale doit être discutée ici mënuloo wër 36 villages ci ay nañ joxentu 100 francs wala 1000 francs non ay parti ñoo fi ne ay mouvement ñoo fi ne war nañu mën a taxaw ñu wax ni fi ñu jëm lii mooy financer campagne yi ñu joxe ay propositions ñëpp a engagé ba bu ñu fa yegsee ku ne la nga engagé woon nga génn ko teg ko sur table ñu mën a kii parce que commune bi ñu ne c'est une commune d'enjeu national voire international
benn commune ci Sénégal moo fi am aéroport international mooy suñu commune bii. cimenterie bi gën a rëy Mbacké bokk na ci li gën a rëy ci Afrique de l'Ouest fii la ne kon enjeu yi daf fi bari est-ce que dinañu nangu mouvement bala parti yoo xam ne kenn xamul ba mu jeex a jeex kan moo ne seen gannaaw ñu dem noonu rek ne bu ñu ñëwee campagne lu waaye indi rek xëpp si yaakaar war nañ ci discuter bala ñuy tomber ci lobby yi parce que dafa am c'est une question existante ñeent yooyu nag ñun PUR dañu jàpp ne farata la ñu toog ci waxtaan si te dañu wax groupe des facilitateurs bi faut pas avoir peur de la dislocation na nit ki fantasiro bu ñu ko ragal bu ñu demee ñu discuter nit ñi ñeme bëgguñu ànd buñ ko ragal ba mujjee mais nañu fexe am un noyau dur buy taxaw jàkkaarloog monsieur le maire te noyau dur fu ñu ko mën a amee mooy ñu ànd ci principe ànd ci dëgg débat boo xam ne dañuy toog sans émotion nit ñi waxante ñu def ay argument de taille discuter entre les partis politiques parce que ñu fi nekk ñëpp am nañu expérience yàgg nañ ci terrain bi di leen wax ne PUR nag bu waxee la question du autour de qui ça ne veut pas dire que ñun parewuñu pour topp ci gannaaw nit déedéet pare nañu pour topp ci gannaaw koo xamante nii ne am nga compétence am nga sérénité bu fi mën a jóge li fi ne ñun kooku pare nañu pour topp ci moom waaye aussi parewuñu pour topp ci koo xam ne da ngay jël rek koo xam ne du ñu am sax unanimité jiital ko règle yooyu nag dafa leeragul suñu bopp ba mu jeex moo tax mais ñun fii pare nañ pour ànd ak ñëpp beneen bi am na ñoo xam ne sax dafa mel ni dañuy jiñ rapprochement avec l'équipe municipale amuñu benn contact ni direct ni indirect bu ñu am ak ñoom te bu fekkente ne benn parti mooy dem jàkkaarloog ñoom le PUR lay doon ñun duñu dem pouvoir duñu transhumé déedéet ñu ngi ci opposition bi buñ ko sañoon tudd sax dañ naan ci opposition radicale la ñu bokk loolu dañu koy wax donc mu leer ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi ne ñëw kon PUR pare na pour ñu dem ci alliance pare na pour ñu dem ci coalition boo xam ne dañ koy tënk ci principe mais jéego yi ñuy doxee duñ ko continuer aussi alliance bi ñuy wax du am après suñu monde ñooy dégg fii duñu ree ne xoolal ay magum jëm techniquement parlant sax ils ne sont pas prêts pour mettre en place une coalition ba élection yu wees ñu nekk naan pourtant mënoon na dem bu ñu defoon nii et nii ñun nag bala ñuy kii question boobu on va mettre la pression muy si groupe facilitateur bi muy ñu ngi ko seqal pour que yi war a leer pour yëf yi mën a nekk mu nekk parce que il y a un grand fossé entre la théorie et la pratique la faisabilité il faut que ñu interroger ko ñun loolu moom moo nekkoon vraiment suñuy kaddu di wax ne ñu ngi renouveler suñu engagement ci opposition bi ñu ngi renouveler suñu engagement ci ànd bi di bàyyi loo xel rek benn bi ñu terminé mooy gis naa ne ñett buñ ko bàyyiwul xel moo nar a tas lii mooy PUR bi may waxal tey mu nekk la première force de l'opposition fi ñu toll bu taxawee na bu dul man du dem PUR kese buñ ko bàyyee monsieur le maire toogaat fi kon PUR war na def attention ci loolu benn problème la boo xam ne dafay am ñaareelu problème bi mooy lan fii su man maay directeur élite school bu Kër Moussa damay liggéey si dëkk bi xam naa fi damay débattre politique ak ku ne parti yëpp waaye bu fekkente ne Kër Moussa dafa jàpp ni moom mooy chef lieu de commune bi ba membre bu ñu fiy jógee candidat bi bu fekkee ne dëkkul biir Kër Moussa coalition bi du dem su boobaa itam bu ñu jëlee ku dëkk Kër Moussa te ñu si des par dëkku monsieur le maire gañewaat kon boobu tamit pièce la bu ñu wax lu xam beneen bi mooy la zone sud bu ñu fogee ne aéroport bi fa nekk ak village yi ni mu fa ëppee tax na ba candidat impérativement fa la war a jóge loolu itam dañuy tombé ci pièce xam nga fu candidat war a jóge mooy candidat boo xam ne am nañ ci consensus waxtaan nañu ba dëppoo xam nañ ne kii am na ñeme am na courage am na compétence am na sérénité bu fi mën a éjecter li fi nekk ñu dëppoo ci moom ñun ñëpp ñu ànd liggéey ak moom loolu nag tappale du ko maye. benn agenda bi ñuy demee agenda bi ñu dañ ci flexible bu baax sax dañ ci flexible loolu moo naroon nekk dernier point réunion bi tey pour wax leen ne ñun dañu proposé am lu ñu woon teg si table bi parce que ci agenda bi dafa am 4e point ak 5e point 4e point moo nekkoon tournée communale mais ci gis-gis ak ñun ñu muy demee xam nañ ne loolu mënutul nekk kon donc dañuy dem attaqué 5e point bi mooy candidature bi moom laa junj sànq mooy ñoo dégloo ci déclaré wax bi bu ñu jógee ci lii li ñuy jublu mooy jublu ci candidature bi voilà donc PUR question yi mu indi yëpp ñu répondre nañ leen ci question ci réunion bi keroog indi nañ leen ci ay réponses yu claires et nettes première question bi mooy ñoom bi ñu posé tey mooy ñun bi ñu posé tey mooy bannière ban bannière la ñuy demee ñoom posé nañ ko foofu ñu moom lañ njëkk a indi tey am nañ ci proposition yaakaar naa dinañ ci avancer ci semaine prochaine incha allah beneen point bi
muy wàllu candidature autour de qui parce que ñoom dañ ne pourquoi et autour de qui pourquoi bi ñëpp tontu nañu mais autour de qui comme dañoo nekk ci processus eggaguñu foofu te incha allah ñun on se donne un temps très court même ñun facilitateurs yi temps très court parce que ñun xam nañ ne mbir yi ñëw na ba pare parce que à 5 mois des élections à 4 mois des élections candidat bi war na génn parce que candidat bi kenn xamagul kan la ba jëmmi yàlla tey de man de mënu ma la wax ne candidat bi diw la kon donc candidat boobu bu ñu ko génnee dinañ ko war a may temps lu mu deedee 1 mois mu waa gox bi yëpp xam ko parce que soit zone sud lay dëkk wala zone centre wala zone nord comme ni ñu koy waxee ak fépp mënta dëkk il faut ñëpp xam ko kon donc ñun question boobu tey wax naa ko facilitateur ñun ñëpp may nañ leen temps d'ici parce que dañu ne inscription yi le 14 septembre lay arrêté mais dama leen ne man bu fekkee facilitateur topp nañ ma le 15 septembre war nañ xam candidat bi man loolu laa proposé le 15 septembre au plus tard war nañ xam kan mooy suñu candidat kuy toog mu toog kuy dem mu dem loolu mooy problème bi parce que le 15 septembre dina fekk mbir mi des 4 mois à 4 mois des élections candidat bi war na mën a feeñ man je suis parfaitement d'accord ci loolu léegi nag beneen question bi kan mooy financer campagne bi loolu parti yi ñoo koy discuter ñi nga xam te ne ñooy ànd élection ñoo koy discuter ñoom ñooy xool nan la ñuy tegee seen boppu jinax voilà donc beneen bi mooy lan lañ fi indiwaat mooy question yi nga xam te ne moom la ñuy éviter ñun si loolu la ñuy liggéey parce que facilitateurs yi man de maa ngi taalal sama loxo ci kaw bëgguñu ñun li ñuy liggéey ñu xeeb ñu fi ñaanuñu ko yàlla sax ñaanuñu ko ñun Toul laa dëkk en zone sud mais ñaanuma yàlla mbir mii ni parce que choc am na keroog ku ko wax am na 23 janvier am na après 23 janvier gis nga après 23 janvier bëgg nañ continuer di dëkk si commune bi di dund si commune bi di génn di yëkkati suñu bopp di dox normal bëgguñu après 23 janvier wala avant 23 janvier ñu naan xoolal gars yi ay dilkat lañu ay nangam loolu ñu ngi koy éviter te loolu wax naa ko waa PUR wax naa leen ko keroog liggéey bii bu ñu ko naree def lu salte yàlla nañ ko bàyyi parce que newuñu ko sax ku ñu merewul ñun seetuñu ko fi lu leer lañ leen di wax liggéey bii dañ ko volontaire di ci dem ngir yàlla tax ak commune bi kenn nag jaraluñu ñuy def loo xamante ne ñu war ñu ko def ku mu neex nag xel nag dafa yaatu ku mu neex nga xalaatal facilitateur lu la neex mais liggéey bii de bëgg naa bu paree man Abdou Aziz ma dox avec la tête haute voilà donc loolu mooy problème bi question yi ngeen posé nag am na yoo xamante ne mën nañ ko régler tey comme bannière bi mais yeneen point yi bu ñu jógee fii incha allah on va discuter ñu xool nan lañ koy accélérer d'ici le 15 septembre ñu génne candidat bi ko defee boo leen waree signé ngeen signé boo leen warul signé aussi mu ñu leen forcer ngeen signé donc ci woote mbooloo loolu laa mas a def di réitérer waat sama engagement ci lii nga xam ni mooy dynamique bi ñu jëm encore une fois bu ñu ma ko nangu ne vous êtes nag mën koy waxee ñii fi nekk nii ñoo autonome vous êtes libre de dire que Mamadou Diop bëggatuñu la ci li ñuy def ñu génn ma ci loolu dinaa ko nangu xam ni amaan nit mooy fauté boo fauté sanction nga war a dal ci kaw dañ koy nangu mais ba léegi yëguma fu ñu tegee charte wala fu ñu tegee règlement wala fu ñu tegee loi bu teree loolu encore une fois di waxaat sama mbokki parti démocratique yi sénégalais yi nekk fii ni leen dañu war a toog ñun waxtaan wala ñu yegg ci pëccoxoo boobu dañu war a toog ñun waxtaan à notre sein ñun ñu génne candidat d'abord mën ko jébbal bu appel en candidature amee yeneen parti yëpp def ko yaakaar naa ni danañ yombalal liggéey bi ñi nga xam ne ñooy les facilitateurs encore une fois bëgguma guddal Aziz maa ngi jégaluwaat baax a baax je voulais juste andi ay éclaircissement ci yi nga xam ni moo fa am boobaak léegi kenn dégguma ci ma wax parce que dama xalaatoon ni ndaje dana mës a am ñu waxtaane ko bu fekkente ni daal jàpp ngeen ne def nañ toj wala erreur loolu nit moo koy def ay xar ak ay bëy ak ay nag duñ def loolu nit moo koy def di jégaluwaat baax a baax di leen jaajëfal ñëpp. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu koy seetaan via internet moo xam muy YouTube moo xam muy Facebook moo xam ci télévision Kolor TV ñu ngi leen di nuyu bu baax bon dañu ñëwoon fii tey jii ci commune bu Kër Moussa ñëwoon fekkee li nga xam ne mooy lancement officiel bu coalition ànd Wallu Kër Moussa mu mel ni dafa am ay parti politique yu ci nekk am ay mouvement yoo xam ne social la ak yeneen mouvement yoo xam ne ñu ci biir
tey ji ñu taxawal ak ki nga xam ne mooy Asmalik Diouf mu jiite li nga xam ne mooy coalition mouvement ànd taxawu suñu gox Asmalik lan moo waral leen seen tànk ak naka ngeen gisee daje tey ji. waaw merci monsieur Guèye may profité ci occasion bi di nuyu waa Palor TV yëpp ak ñi koy suivre di nuyu waa commune Kër Moussa yëpp di nuyu tous les membres de la coalition ànd wàllu Kër Moussa ñu fi daje woon tey dimanche 15 août waxtaanee officiellement lancement coalition bi ñu tuddee ànd wàllu Kër Moussa li ko tax a jóg nag ñëpp xam nañu ñun ñëpp a xam ne suñu commune Kër Moussa lott na loof na sonn na trop te li ko waral mooy ñi ko jiite parce que tamit il faut savoir situer les responsabilités à temps ki fi nekk maire ak équipe bi ñu àndal ñu ngi fi pendant 19 ans 2022 dinañ fi am 20 ans def nañu càmbar gis ne sur ces 9 domaines de compétence ak li ñu mën a tuddee les compétences générales amul benn boo xamante ne bilan bi c'est positif parti ak mouvement yi nekk dans l'opposition locale jàpp ne li fi nekk na bit pour jëlee ko fi il faut ñu ànd nekk benn moo waral ñu organiser wu en groupe appui ci réseaux sociaux yi doxal ba toll ci 10 partis et mouvements politiques daje wax ne dañu boole seen doole tànn benn candidat jàkkaarloog équipe municipale bi fi nekk te Momar Ciss jiite ko loolu moo waraloon réunion bi tey alhamdulilah santaat yàlla bu baax réussir nañu ci liggéeyu facilitateurs yi qui sont au nombre de 10 dans toute la commune de Kër Moussa ñu signé benn mémorandum boo xamante ne mooy jëmmal suñu ànd nu ñuy àndee nuñ koy doxalee fu ñu jëm naka lañ koy defee sant nañu ci yàlla en tant que mouvement ànd taxaw suñu gox la ñu doon wax au niveau des réseaux sociaux mooy que ne dañuy dem ci benn candidat unique ci jëm taxawaay boobu la ñu amee te fa la ñu jëm te incha allah gëm nañu ne lii ñuy doxal bu sottee Momar Ciss 10 heures le 23 janvier 2022 10 heures dana fekk ñu wàccee ko. effectivement tudd nga les facilitateurs ñi nga xam ne ñooy yombalal jokkoo bi am ci diggante parti politique yi ak mouvement yi facilitateurs yooyu ñan lañu ak est-ce que jàpp ngeen ni seen travail dina facile en tant que facilitateur. waaw pour liggéey diggante parti ak mouvement politique ñu xam ne chaque parti ou mouvement am na programme am na taxawaayam am na fu mu gis ne fa la war a teg tànkam du yomb moo tax dañuy féliciter à chaque fois et remercier surtout encourager les facilitateurs ils sont au nombre de 10 ki leen di coordonner wala le coordonnateur moo taxaw sama wet yi di Abdou Aziz Diouf dëkk Touli yaa Amadou Faye yaa Issa Sarr yaa Ablaye Diouf qui est absent Chérif Moustapha yaa Awa Guèye yaa Djibi Diouf yaa Djibril Diouf aussi ñu nekk ñoo xamante ne vraiment am nañu flexibilité tey jéem a def tous les sacrifices nécessaires pour que lii mën a am jëmm boo xamante ne moo fi jëlee moom en tout cas ñun dañ leen di remercier di leen wax aussi ne bu ñu suivre benn pression bu ñu déglu ay wax yoo xamante ne c'est pas officiel maanaam waxuñu ko ci réunion te gëm ne fii ñu jëm objectif bi mooy déterminer courage ak détermination bi ñuy amee loolu rek moo mën a tax ñu jëlee fi Momar Ciss parce que yàgg na fi lool. à 5 mois des élections peut-être à 6 peut-être jàpp nañ ne par rapport ak temps bi est-ce que coalition bi yéen a ngi ci temps bi c'est-à-dire li ngeen bëgg a dérouler est-ce que temps bi dina leen ko may. waaw jàpp nañ ne ñu ngi ci parce que tamit réeréewuñu mbir ne code électoral bi fi nekk moo ñu tënk. te am nañu macha allah ay experts yoo xamante ne loolu xam nañ ko bu baax a baax ci loolu sax la ñuy liggéey ñu koy souffler à même temps di ñu rappeler heure bi di ñu rappeler temps bi te incha allah liggéey bi ñu def ci suuf te toll ci surtout inscription sur les listes électorales sensibilisation baa ngi jàll au niveau des partis et mouvements politiques nii fu ñu toll dans les jours à venir bu ñu xasee wax ne. critères yi ñu teg mu ngi nii diw mooy suñu candidat mooy que ne day mel ni bombe bi tàkk na dañuy daal di dugg ci dëkk yëpp du jar sax ñuy wër di campagne Momar Ciss ci boppam ak ñi muy àndal ñoo ñuy defal campagne parce que tey bu ma fekkoon à Kàccalik bëgg fa def campagne dana ma wax lan la fi def parce que jarul mu indi tama jarul mu indi rajo jarul sax mu indi oto bu ko neexee na dox ñëw ñu tegal ko taabal wax ko ne saa waay loo fi def amul réponse xam nañ du am lu mu ñuy wax bu demee Touli même chose bu demee Ñeem même chose bu demee Kër Moussa même chose donc ñun xam nañ ne vraiment
nañ gën a def sensibilisation jële fi Momar Ciss du lu compliqué parce que defu fi dara ku la def ñaar fukki at mënu la wax bilan bu la diggatee 5 ans nga gëm ko vraiment ci yow la mais du ci moom. jërëjëf Asmalik ñu lay jaajëfal bu baax xam naa dañuy dalal ki nga xam ne mooy njiital facilitateur yi peut-être dafa bëgg a déplacé wu Asmalik wax na ko sànq ñu dalal ñi nga xam ne par rapport ak ni ñu organiser seen journée bi gisoon nañu li nga xam ne moom lañ doon defee seen liggéey peut-être que mu xawoon jafe lool ci ñoom wante comme affaire de politique la ku ci nekk am nga ay calcul yooyu def ku ci nekk am na ay position boo bëgg xeex ku ci nekk am na taxawaay boo bëgg am facilitateur yooyu noonu wax nañ ko sànq est-ce que ñoom seen liggéey dina jàpp est-ce que ñoom seen liggéey dina yomb est-ce que peut-être que pour ñu am réponse bi dañuy dalal ki nga xam ne moo doon modéré débat bi muy Abdoul Aziz moom moo doon modéré débat bi gis nañu coono yi nga daj ci jéem a dajale nit ñi amaana du yomb waaye objectif bi lan la. waaw asalaamaaleykum Palor TV di leen nuyu di nuyu commune Kër Moussa bi yëpp waaw di ñaanal aussi presse bi parce que bi nga xamante yàggul aada donc ma koy gërëm aussi parce que ñun damay wax ne commune Kër Moussa damay dégg commune Diass ñuy wax ay Diass Actu ak yeneen ak yeneen groupe yu am doole mais may ñaan chaque jour di ko gént que suñu commune bi am ay groupe de presse yu am doole. bu ma gisee Palor TV dama si kontaan yaa borom jinsi li mu ngi nii mooy Babacar Ciss Kathily donc ma leen di waxoon naa leen ko tey defe naa am na groupe bu nekk Ginsili bu tudd Ginsili nekk si Facebook bi très important parce que ñun tamit dañu war a créer label yooyu dañu war a créer presse locale boo xamante ne Kër Moussa lépp luy information ñu koy dugal foofu su ko defee comme Diass Actu il est suivi dañ koy suivre partout dans le Sénégal même international Diass Actu dañ koy suivre kon donc pourquoi pas Palor TV wala Ginsili war a mun a am loolu tey donc moo tax ma leen di gërëm ci teewaay bi aada démb laa ko wax rek mu ne ma day ñëw loolu vraiment ñu leen ci gërëm donc ma delluwaat ci li taxoon ñu daje fii voilà mooy dajale parti yi ak mouvement yi nekk si gox bi yëpp commune Kër Moussa lenn rek mooy objectif bi bu jëlee fi li fi nekk parce que lu tax parce que dañoo sonn population yi dee nañ nii dañuy forcer di wax ni rek mais ñu ñëpp dee nañ boo jógee zone sud ba ñëw zone centre wala zone centre jëm zone nord xalaatoo ko sax maanaam boo ñii nii bu ñuy ñibbi nii ñun dañuy am problème instant yi ñu ngi xalaat ban yoon la ñuy jaar ba ñibbi xam nga loolu rek doy na ci ay problème ak yeneen yoo xam bu ñu la ko waxee maanaam mun nañ fi fanaan kon donc affaire bi nekkatul ci ay wax léegi ci jëf la mooy jëlee fi lii fi nekk te dañ cee sonn dañ cee tay waaw problème bi yëpp loolu la amatul leneen. entamé ngeen liggéey yu jëlee ki fi nekk. méthode bi ngeen di organiser est-ce que jàpp ngeen ni dina aboutir est-ce que am ngeen ni ressources yi nga xam ne jàpp ngeen ni bu ngeen ko fi tegee mooy tane li fi nekk. bon déjà ñaari question nga laajte ndax li ñuy liggéey dina aboutir ñu ngi koy ñaan yàlla di delloo lépp ci loxo yàlla suñu borom parce que lépp lu sotti yàlla ko sotti la gis nga su ma fekkee xale di tabax bâtiment dama ko naan sa waay commencement bi rek nga yor mais yeggale bi yàlla moo ko yor lii nii tàmbali bi ñun ñoo ko yor waaye yeggale bi yàlla moo ko yeggale te gëm nañ ne dina sotti ala kulli al gëm nañ ne dina sotti yàlla na yàlla ñëpp fekkee tal ko beneen bi mooy ndax dinañ fi jëlee lii bu sottee kii di dem élection sax Malick 10 heures la wax de waaye 10 heures du yaakaar naa dina ne bàyyi naa jël leen mairie bi jël leen mairie bi non parce que mënoo dajale toutes les forces vives de la commune zone nord ba zone sud zone centre commune bi yëpp ñëpp daje ñi fi nekk góor yëpp daje ñi fi nekk ñiy bañ xeex yëpp daje te population bi loolu rek la ñuy wut loolu rek la ñuy wut nag boo gisee ñu ci sonn leen la ko bés bi ñu booloo population bi ñun duñu campagne soxlawul ñuy campagne ñun li may wax politiciens yi xam nañ ko parce que nit ñi booloo la ñu gëm parce que li ñu fexe ba 10 partis booloo am benn candidat nit ñi dañu naan doole ñu gën a gore ñu ngi seen ginnaaw. alors loolu mu mel ne ay carte moo koy lijjanti ñu toll ci période boo xam ne tijji na ñëwaat liste électorale yi ñu nekk ci phase inscription ban message ngay lancé ñi nga xam ne ñooy parti politique ak citoyen yi. waaw surtout parti yi ak mouvement yi vraiment ñu liggéey ci loolu ñu fexe ba mobiliser sensibiliser seen militants yi même ñu nekkul seen militants sax beneen bi mooy population bi les primo-votants ñu wax ak ñoom xale yi nga xam ne am nañ 18 ans ñu bëri am nañ carte mais seen carte ci ginnaaw dañ ciy def non inscrit sur les listes électorales ñooñu tamit par exemple dëkk bu ma dëkk Tuuli am nañ ci am pagaay ñuy wax ak ñoom ñu pousser leen ñu ñëw inscrire dëkk bu ci nekk bu ñu defee loolu di gëm naa ne liggéey bi actuellement la te parti ak mouvement yi ñoo ko war a def ak ñun ñëpp dañu war a def liggéey boobu bu sottee rek coalition bi sotti waaw comme gars yi dañuy wax bal ba tàkk nañ. waaw ñu lay jaajëfal bu baax Abdoul Aziz. di kontaan si Palor TV encore di gërëm ñi fi teewoon yëpp nag vraiment parce que ñun ñëpp ñun zone sud bi lañu dëkk
ak yoon yi nu mel ak taw bi ñu ñëpp déplacé wu vraiment ñu gëm ne li ñu signé tey mooy mémorandum bi ñu gëm ne yàlla na nekk cislaay bi nga xamante ne moo ñuy yeggale fi ñu jëm waaw di ko ñaan yàlla bu baax a baax li ñuy def nii yàlla def ci réussite yàlla dugal ci loxoom gëm naa ne yàlla dina ci dugal loxoom parce que mbooloo mooy doole te mbooloo la yàlla bëgg waaw. voilà muy noonu ki nga xam ne mooy Abdoul Aziz Diouf loolu la wax muy ki nga xam ne moo jiite les facilitateurs mel na ni waxtaan bi peut-être que yàgg na mais am nañ ci ñoom déroulement boo xam ne jàpp nañ ci seen waxin dinañu aboutir fa nga xam ne mooy li ñu yéene. donc ñu ngi jaajëfal ñi nga xam ne ñoo doon suivre waa Palo TV yëpp di leen wax ngeen abonné parce que dinañu topp li nga xam ne mooy li yëngu-yëngu di am yëpp moo xam ci parti pouvoir moo xam ci opposition lépp loo xam ne rek waa gox bi yittewoo nañ ko incha allah Palo TV dina def tout ba jëli leen information bi ñu andi leen ko di leen ñaan ngeen abonné pour bañ a ratawaat bi yeneen i vidéo Palo TV ca kaw ca kanam ñu leen di nuyu yéen ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah ba beneen